والقلم وما يسطرون. Serigne Sam Mbacké commission scientifique secrétariat mooy wax ak yéen xam naa li Serigne Khadim doon leeral tuuti rek ci li ñëw pour am ñu ci gën a leer pour nit ñi xam concours bi naka lay demee. concours la boo xam ne ni day laaj nga mokkal alxuraanu karim lépp day laaj xam-xam bi ñuy wooyee rasmu muy alxuraanu karim ni ñu ko bindee woon bi fi Seydina Ousmane nekkee nga man ko ak la ci aju day laaj itam nga man li ñuy wooyee mbindum Sénégal ñetti condition yooyu dañ ko ciy sant bu paree nag maanaam mbind mi rafet mais nag fi ñu ñëw mooy question yi ñu xam ne concours bi mënul am benn tappale kenn mënu ci jàppale kenn du ñiy def surveillance bi du élèves yi ci seen biir du candidat yi parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy surveiller fooy yi ñu yor kenn ku nekk am na numéro bu ci nekk boo xam ne nii kiy surveiller masalan saa yu ñëwee di ma xool man numéro 1 lay gis man numéro 1 laa yor saa yu ma amee erreur buñ may jox beneen fooy numéro 1 lañ ciy def su paree ba ñëw ci secrétariat dañuy dagg numéro 1 bi ki doon surveiller numéro 1 bi mu doon gis dañ koy dindi suñu ko am na benn code boo xam ne code chiffre ak lettre lañ boole moom la ñuy dagg def ko ci nga xamante ne bii loolu man mi fi nekk foofu rek man maay xam loolu ñi nga xam ne ñooy ñëw war a corriger fooy yi ñeneen la ñuy nekk ñooñu buñ ñëwee ay chiffre ak code rek la ñu duñ xam kii kum doon faaw liggéey bi day mel ne tege ci yoon corriger boobu itam dañ koy fooy bu nekk dañ koy corriger au moins ñaari commission ku ne day corriger ba pare joxaat sa morom double lay nekk suñ paree nag ni ko Serigne Khadim waxee Mahamadan waxee ko ni ñu door tànn nag 20 yi nga xam ne ñoo jiitu ci ñooñu ñooy dem final 15 yi góor la ñuy nekk 5 yi nekk ay jigéen loolu laa li ma ci doon gën a dolli waaye ñu xam ne daal liggéey bi série boo xam ne ni mokkal lay nekk bu wér enveloppe bi dañ koy préparé boo ñëwee loo ubbi loo fekk loolu ngay bind aussi ni ñu koy contrôler itam li ngay bind mënoo bind lu may loolu am na foo xam ne boo bindoon leneen boo ñëwee ñun danañ xam ne li ñu la laajoon ak li nga bind bokk parce que lay nit ki dana jël benn question dem toog xam ne jafe ne mu bind leneen mais su ko defee bu ñëwee danañ ko mën a xam ñu xam ne concours bi itam fu waaye mën na nekk préparé ko laaj na mokkal bu wér laaj na rasmu nga mën ko bu wér laaj na babtu nga mën ko bu wér aussi laaj na itam mbindum Sénégal nga mën ko aussi mu rafet su boole yooyu yëpp nag ñi fi daje ñëpp nag ñoom ay miir la yoo xamante ne bi tànn ci ay vin day jafe parce que ñu am qualité yu kawe lañ yore vraiment xam naa ñi ko si xaw ma ñu ma mais danañ sonn pour séparer leen asalaamaaleykum. jërëjëf taala wa barakaatu maa ngi tudd sëñ Fallou Seck di jot li santuk sëriñ Seck ci liggéey bi ci ñu ko seq muy ñi ñu woowu ñu wuy si di candidat yi ñoo leen di sant bu baax a baax seenu góorgóorlu di sant commission yi leen yore di leen toppatoo ñoom itam ñu ngeen sant ci li ne liggéey ñu weesu ni mu doxee woon lii noonu la doxee lépp tegu ci aw yoon at mu jot rek ñu am ci ndam loo xam si mooy weesu muy ëpp ma bi ñu weesu kon nag loolu ñoo ngi jot seenu cant bu jógu ci sëriñ ñëw ci ñi doon liggéey ak ñi doon contrôle ñuy liggéey muy góor ñi ak jigéen ñi bawuñ benn commission ci turu sëriñ ñoo ngi sant yéen ñi fi toog itam yor média itam ñu ngi sant ci turu sëriñ di leen jotali ak cantam bu jóge ci ñun ñëw ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu anta bi ni'mati rabbika bi majnun